te déglooti leen tey ma wax. déglooti leen tey ma wax. tey ma wax. tey ma wax. Diallo wax ñu bokk benn baax. kaña du wax lu mu joxe cigarette day set. ko jaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow jaay xoolal ni wër la kan wër gees wër ni mu juróom ñaar. mag ñi naan ko doo gudd fan. ndaw ñi naan ko doo gudd fan. mu naan leen dig naa gudd fan. ndax ñaay bi damaa neex sax. jabar ji si kër gi. kenn du ko dégg. mu yéen talul xuloo talul xeex. Zara. monsieur Midié la. jàpp si kon bee. jàpp si kon. dafa réew a réew a réew a réew a def. réew a réew a réew a réew a def. réew a réew a réew a réew a def. doxal. mu yaay. macha allah macha allah. daa sax yow de keroog yow ku ma bëgg nga. boo fa demee mun na mos a ko gis sa bopp. dëgg neexul man maa fi ne nag. yow mu jox ma bopp. waaw sax dañoo xew. yow moom yow te def nga ma la mën a xari trop pause soo ko def moom ma yóbbu ci ku la pause am na ñoo xam dañu lay pause nga ñibbi sa loxo yi new yi nga amee ay bëy wala nga dem di gis ay di nelaw di gént ay yeneen parce que nit yi guddi dañoo bari léegi nekku ñëpp ñoo war a laal sa loxo loolu dafa sensible loxo ak bopp dafa sensible am na ñoo xam dañ lay léet jekk-jekk seen bët yi wàcc sa kanam gi dafa garaaw de man moo tax man dara nekkul si ñi dañoo mën rek moo tax. xoolal fa sa imaam bi mu la defar imaam bi mel ni biir bii daaw këral imaam bi dafa doxati ci soo ba tey client bu génn sa borom dugg ping pong client yi di naaw client yi di taw kii kay dafa jonga ma la kontaan nga olof la nee na wërsëg bu dee ñëw bu mu faale koy nangu waaye bu xasee bay dem ceen batu mënu koo téye déggal li jonga sa wéy ak sa tànk yi ñoo niroo dafa gudd bëgg naa ne parce que dafa rafet donc. moom xool ko ak kii yow sa bopp méttiwul mais daf di métti. damaa waaru ci soo ba tey xale bi ci soo ba tey noppaluwul bopp bu génn borom bopp ñëw loxo bu génn borom loxo ñëw xef yi ñëw beneen xef yi ñëw client yi naan fi te ba ma xew rek soo koy kuuma daf maa liggéey daf maa job waay jéem gën bi samba ko lim ay waay sama ndaw ji liggéeyal la sa ndey liggéey loo dara laaw la cat dami ram laaw lu ma bët laaw la ma xel mu ñaaw ko jaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. waa tey fi nga toog nag. ba xam ne kat Zara waaw nekk ak say noom ay dunk ginaar ay ndox ma toog en attendant yow sa situation bi yàgg na trop. xoolal ba ma ko laalee ba tey mënutuma jaay dara damay xëy kii sama doom la maa ko jur waaw mais loolu bu ko wér si nit ñi loolu dogal yàlla la. dañ bàyyi loolu ah yàlla mooy dogal loolu nag mënu koy jóg. nga baal ma kooku nga xaste buntu place boobu nga toog place am la nii boobu sama ciment la waaw mais ñu yab yaa tax mu yab ñu. da ngaa mënul toog ci sa place bii. kii mënuñoo jàmmoo de kii mënuñoo jàmmoo c'est que leen jàmmoo mënuñoo jàmmoo man da xam nga ma bëgg nga xam ko Zara boo ma dee dimbali nga dimbali boo ma dee bu fekkee dimbali woo ma nga bàyyi ma toog sama nag dimbali la laa dëgg. waaw aywa danga naa dimbalee ci ma dimbali la. sa yaay bu ko dara ah waaye sa bee bi am waaye sama gars yi non xam nga lan lay bañ. yàlla xam nga lan lay bañ. dimbali ko tey suba gisu ko mu xas ma xaram. waaye bu ko toog bu ko toog. lan la ah dañ laa wax ci man dara non waxuñu ma sa jikko la yow maa ngi soog a ñëw tey waxuñu ma si yow. ah loolu lay waxee kon tey suba ñëw nga wax suba ku la wax dina fekk suba composé sa numéro. soo deewee nag comme ça ma am lu ma la dugal. su ma composé sama numéro ñaata nga may envoyé composé rek yàlla baax. yow ku ñuy diri dina tàmm fu ndongam ne dara. damaa xamal moo tax ma def loolu xamal moo tax ma def loolu lan moo tax nga def kii jantal neen la après damaa xam ne kii risa la après. damaa xam ne kii air Sénégal li mu koy nooyu bari waaye dañ lay may rek de. damaa xam ne kii waaye dañ lay may rek. attaché votre seen si da koo dégg ba taay wala léegi dëgg la wala dëgg la wala dëgg la wala dëgg la moom. léegi diri ngay tàmm sa ndongam ne dara. man xam naa man moom ku ma defal yàlla nga defal léegi envoyé naa la 200 000 francs. lan xeeb naa ko trop nag. soo ma envoyé 200 000 dama lay ñus ba nga duur ah dëgg la ëpp naa def. bu ci am naree am nga retiré waat ko. du ko retiré ñus ma ko damay ambiance ak moom waaw moo gën xanaa dof nga xanaa wéroo sama xol bay set di ma wax loo da ngay. mon fils sama doom gi daral na ma man xam naa ne man xamoon naa ne man garaaw boo xaar ñoo taayal wala boisson. non garaaw dama. fooy naan ndox seen. ki fu mu naan ndox seen. may ma boo duggee fii dañu lay yëy dañuy yëy góor waaw bàyyi loolu. waxuma ñii de ñaar ñii dañuy yëy góor non garaaw garaaw.
non beneen yoon dinaa ñëw incha allah beneen yoon ñu def xar bi. man sama far la ñuy may dox. waaw gis nga la. xale bu mayab. waaw nag maa fekk may na la. rek. ki nga yaay may sànni ci suuf dem balaa coow di ma fa. kii sama doom la kii sama doom maa ko jóg sama doom la. yaa ngi si jàmm. ñëwal fii ko dugal nuyu ko dugal nga nuyu ko dugal nga nuyu kii. man benn jigéen boo xam ne day toog jël salaam la. dafa naa fee mas loolu kenn mënu ci dara jigéen bu la bëgg da ngay dem jigéen bu la bëggul da ngay dem xale bu ma laal. lii mu jox ko sa numéro 5 grammes bi la seen 5 grammes. seen 5 grammes la. waaw tax 5 grammes la. oui balaa maa ngi wàcc kii la koy dee. papa nag yow nag fa dëgg yàlla ya tamit nag. ma chérie nga baal ma rek sa doom ma jox ko ma ma gisoo sa doom kii la laa koy dee. déedéet. ah c'est dëgg dëgg. ma ne ko déedéet gis nga sama yow doom gaaw a yow. gis nga sama doom de. te sama doom ngeen a sagal ñii seen mille ak seen 2000 moo tax ngay am man Zara mi damay tëdd dina la ba midi une heure mu yeewu yow kanam la. kenn jënd ko. papa 2000 la 400000. Zara alal police bëgg dem boo ñaan nga fu jënd téléphone. yow mën na maa bàyyi sa kanam gu bëri accessoire gi. yow mel si sëkk mi mel ni moom. bu jigéen dox na ngeen dox bu jigéen taal bi dina toll pa. gisoo yéen a bagage bi daal di xamoo loolu léegi war a gas ko téeméer juróom la ñëwee ci téeméer du ma laata am na say neex-neex la dafay fekk nga am. salaamaaleykum. juuti guddi juuti guddi ma ne ko juuti guddi. yaa neex moo jaar yaa neex waay ah juuti guddi amul de. waaye damaa jaar xam nga moom yow ay jox ko la. gisoo nga abi maan sax kilo la kilo si fes na nga def de 7 ak ko da ngaa doon seetaan nga dégg ba mu liis sama jiitu bi moo ne daa civilisé de waxal bu baax yow xanaa kii maquette man ci moom sa baax jërë bu lemu bi waaw lan la Ndiaye waaw tey dama soxla waaw wallaahi baa jàmm mu jàmm kay ah mu jàmm de lan la ko soxla si waaw waaw moo jàng sa dara waaw ah moo jàng waaw léegi li ma jigéen bi waaw dama ko yemal si ba ordonnance ndeysaan lu ko dal daa toll jigéen oh daa nekk en état ndeysaan doon daa am waaye wësi nga ci jàmm ak salaam am na doom góor wala jigéen góor la góor la am waaw ah loolu dara fet na loolu dara fet na waaye nag yoruma dara nga ne da ngaa bëgg a ngeen si nga wala sama xel sa nekk si dina doon la lan waaw incha allah waaye ku ma dimbali rek laay wër fay ngeen te Gambie sori na xam nga juuti nit fa mu dëkk fa lay sagoo te gis nga Sénégal gii nit ñi xam nañ ba noppi te man ba ma bëggee tuddee sa doom lan nga ko Gambie nit ñi duñ ñëw daa sori doom ji lépp lu ci war ci ngénte bi mën naa ko def mën naa laa taxawu ordonnance mën naa la ko remboursé ndax ba ma tuddee sama ndey ba tey ci kenn tuddee ma doom danga baax kon ma tuddee sa doom dama nga indi ngénte bi fii mën na ko fi Sénégal ma woo géwël yi woo géer ñi woo garmi yi woo bete bete woo samay géer cum woo ñoom na koy jong woo ñoom xottu faal woo ñoom kumandooy ma lay woo ñoom awa faal bay maas xale yëpp ñëw darma bu ko defee ñu ngi doom ji gétt lu mos ta am ci àdduna ndax fi mu fa dëkkee ba léegi mos ma fee làng da ngeen def gétt lu rek solal la sumeeku la sama si dabal sumeeku ko rayal la nag rayal la xar tante la kon ba kon woo waykat bu mag bu ñëw way xew cum nga ne bu ma laajati tuuti waaw merci man wax ji kat boo leewoo leen ma ci man may géewal doomu géewal bu mag toog fii di jéeri ngoone maa la bi sàmm ku lu ma ca sengi ndaay nga xam ma xam la ma mëne xam fa ma mëne nga toog di waxtaan ci waxtaanu xew dugaloo ma ci léegi nga bëgg ci xew bi lan parti nga bëgg def ah parti boo may dugal yow xam nga fi ma mëne bongo waaye kan laa nekk bongo man mi di waaykat nga naan may bongo man da nga bëgg a way xew waaye xam nga ni Sidi Diop lu ma moroomam kat damaa xool waat Kéba Seck damay moroomam ñoom ma jaay Seck bootu sama ginnaaw gi léegi mën na nekk waaw xam nga loolu am na essayance balaa xew indi ni toog essayance non fi ne nii jëlaguma sama garabu lem bi ah kon doo mën a way xew
waaw baal ma essayé rek. mën a waay xew bi da ngay essayé. Kéba Seck su ma ko déggee day essayé ma toog ba doon xew mi toog loolu la. mu laa koy tuddee. waaye 4 3 2 1 waaye. man de bakk naa la te yaa ma war a tontu mu yow kumba baax yaa baax yaa gore gar bi baa ngi sama juti baa ngi nii sa sikkim ñaawul ba mel ni mbomb jaay fëgg jaay ma boole ak yow pour ma way sa xew Sam jàng men seen ma kii wàccewul kaamil deful ay cant. mais tëdd yëpp yaa xew rek waaye yoo xew moom dugóom ko do waaye gis nga ni nga déggaamee ci way noonu la déggaamee ci bugóom moom moo dégg jëli ngoon ne nag moom xamaa jëli ngoon bul yàq sa nawle xew mi lépp noo fi mën a am fii lay ñëwaat sañu may bëgg ñu xool kaccagal ma xool kaccagal laay woo nga naar ci guuxum sow ana waa Gàmbi am na ebe géej am na Namburu am na Tapalapa taas ba din re dañuy ngénte waaw dañuy ngénte waaw ngénte tuñu lan bàyyi na bàyyi naa ma bàyyi moom xam nga lu tax ma bàyyi ba damay woo samay noonu ba ñu ñëw ngay daanu ay rab ndax yow ku la xool xam ne ay rab ay baraas li nga def ni def ko ay rab yaa tamit li nga wax yàlla la ko wax noonu waaw benn gis nga kii muy def naa ay loxo ba noppi ndigil ambiance am kenn loolu fekk am ni ambiance da nga def gàmbi génte léegi feeñ tu bàyyi na tuuti da ngaa ñëw pour ma dimbali la ci ko nga def bàyyi te Ndiaye ma dénk la leen xam nga ñoom mën nañoo ñëw fii duñ miin ceebu yàpp beeg yooyu ngeen ñu commandé ay Tapalapa ak ay ebe pour buñ ñëwee fi ay namburoog yooyu ñi si jouru xew bi xam nga rek yëfi tubaab balaa nuru ku xam fuuru Tapalapa yeeg fuuru ebe dafa laa nuru nduru woo ma ko de mais yow da nga maa nduru ku dugg fépp ma damaa bëgg ko dal bàyyi ngénte Njaay mu ndaw. Njaay mu ndaw def ko beneen temps wala nga def ko Guèye wala nga def ko Seck ngénte Sëñ Guèye di nga lim sànq. ñëwuñu loolu ñëw dama tuddee ma ko parce que amul amul doo ma ko tuddee ma bongo ko ba mu dama la jox jox dégg nga jox nga dem sa kanam ko lim gi bu saabu sëñ demal tugal génnal ba suba nan la yaa léegi léegi talu moo ñaaw maa la dàq jooy maa la dàq gañ maa la gën a ñaaw soo ma jooy ma jooy la soo yuuxu jaay lu muy jaay yow xanaa fukk jaay